Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Xuma Thiaré La Fraîche Nasrul Muminina garab ak gàncax boutique Délice Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay seex na seeni xol feex metteeki banneex njariñ yu dul jeex ndi koor ndéem coow li sey na na fop kaakeem bi dellu si waat Touba na fim tolli nii fan yaa ngi ci ñaar fukk am ndéem coow li sey na fop kaakeem ya dellu si waat Touba na fim tolli nii fan yaa ngi ci ñaar fukk am waajal bisub korite daa jot ta xotti ca war nit ñëpp a ngi yitte wooy tiisee ka laaj fu mu am time is money yes Baay seex mi xam fu ne ne day jënd dem jaayiwaat fortaat ci koom lu mu am time is money yes Baay seex mi xam fu ne ne day jënd dem jaayiwaat fortaat ca koom mu am saay dem sa marché ba buub ay xeeti tiisu wi nëpp rangoo ko day ambulant fu mu jaar ko xool ka ne ciim tiktok na statut na riipañ na bay bëgg a dee jaayul gisul ku ko wax bii ñaata fépp la dem garage ba dem gaar bu mag Madiana marché bu bees bay wër ne fépp ba ngoon seex daal gisul lu mu xam wanteer na def na ko ay bëccëg jaralut naan gambien ñëw na waaye ñëw leen dama bëgg a dem ngoon jot na dog jot na Baay jaayul fa fukku mat gët yaa nga xonq mu naan booxun ma waay kama ngoon jot na dog jot na Baay jaayul fa fukku mat gët yaa nga xonq mu naan booxul ma waay kama Baay ak bagaasam ya ak coonaam ya ak la mu daj ëllëg la lépp di leer partager leen ko te j'aime ëllëg la lépp di leer partager leen ko te j'aime allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim Touba Fall Business mi leen indil seen boisson double énergie seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Xuma Thiaré La Fraîche Nasrul Muminina garab ak gàncax boutique Délice Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay seex